alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. jikko su ci ragal yàlla amoon dara amu ci. julli baax na mais du kabbar di sëgg di siggi mais ne la julli gi jox benn ragal yàlla goo xam ne day changer sa jikko pour nga mën a nekk ak adduna bi. ndekete koor gi ak aj gi lépp nekkul mouvement bi waaye yàlla li mu bëgg ci yow mooy xol bi na baax jikko bi na baax su baaxee lépp baax. gis nga waa ji nee ne yaram yi am na waaye ruux yi tamit am na yàlla ba mu sàkkee doomu aadama def ko sàkk di xëñ ci moom ñaar benn bi yaram bi la beneen bi ruuxu bi la bul toppatoo yaram bi ba fàtte ruuxu bi ndax liñ la sàkkee mooy ruuxu bi sàkkeewuñ la yaram bi ndax yaram bi day nëpp waaye ruuxu gi nag wa ruuxu kaana nushuuhu manzuuhu min zalika al malai al aliyi al amjadi utiita jismaka xaadiman fa xadamtahu wa nasiita ahdaka fi zamani al awwali dañ la jox sa yaram pour sa yaram bi liggéeyal la ngir sa ruuxu bi jëm kanam sell ci yàlla waaye nga fàtte ruuxu bi di liggéeyal yaram bi yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi atatlubu ribha mimma fihi xusraanu fanhad ila ruuhi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuhi la bil jismi insaan waykat bi nee na yow miy liggéeyal sa yaram di sonn fàttalikul na yow du yaram kese yaram nga ak ruuxu gi fexeel mu baax ruuxu su baaxee xol bi baax nafsu bi baax nga daal di jël bëggeel rek am solo comme que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biir Madina daana taxaw ci ëpp tàndarma di jiite benn bés ñu tabaxal ko minbar mu bàyyi ëpp tàndarma bi ne day julli ci kaw minbar bi ëpp tàndarma bi di jooy lu tax yonent bi di ko bàyyi di julli ci kaw minbar bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dalal ko bam dal mu ne ko lan nga bëgg soo bëggee ma suul la fii nga bokk ci garabu àjjana yi ba bis pencum yàlla mu ne def ma loolu yonent bi def ko loolu ba pare yonent bi ne wallahi law lam usakkinhu la dalla yabki ila yawmi alqiyamati génn naa ci yàlla ëkk bu doon jooy ngir bëgg yonent bi man yonent bi boo ko dalalul woon la dalla yabki ila yawmi alqiyamati konoon ba tey soo demee Medina rasulillah da nga fekk ëkk baa ngi jooy ngir bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gaa yaa ngi noonu waxtu wa nga am foo ko def fu dul ci xam-xam yaa ngi perte ndax yonent bi nee na ashaddu nnaasi nadamatan yawma alqiyamati man amkana lahu talabul ilmi falam yatlub kii gën a réccu ci bindeefi bés pencum yàlla mooy ki mënoon ut xam-xam utu ko nga jël sa temps boobu yóbbu ko ci leneen walil fata muhlatun fi dahri in dhahabat awqaatuhu abasan lam yaxlu min nadami l'imam Baruudi ca Égypte nee na walil fata muhlatun nit ki ndaw doomu aadama gi am na muhlatun fi dahri si sa jamono gi ngay dund am nga ci temps bu la yàlla may da ngay féex lool am jot in zahabat awqaatuhu abasan soo sàgganee ba temps boobu dem ci neen lam yaxlu min nadami sa dund yëpp ba mu jeex da ngay réccu moo tax jëlal sa dund boobu nga def ko ci xam-xam buñ la rombee di la reetaan sax bu ëllëgee man qara al ilma wan naasu niyaamun takallama al ilma wan naasu qiyaamun képp ku jàng xam-xam ñi ñaa ngi nelaw moom moo ngi yeewu dana musa waxtaanee xam-xam bi moo ngi toog ñi ñaa ngi taxaw takallamal ilma wan naasu qiyaam mbir mi xam-xam bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alxuraan lay dund yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kan mooy maamam Ismaïl te Ismaïl yaayam jaam la woon ndekete yax wu réy wi nekkul ci askan wi mais ci ragal yàlla ndax Haajara moo jur Ismaïl jaam la woon guñ may yonent yàlla Ibrahima Ismaïl doomu jaam la te Ismaïl moo jur bani kinaanata ñoo jur Quraysh ñoo jur Haashim ñoo jur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xoolal yonent bi kon moo gën ñëpp yax wu rëy askanam moo gën askan yëpp waaye teewul soo ko askanee maamam Ismaïl doomu jaam la woon kon mbir mi ndekete yax wu rëy wi nekkul dara lu dul ci ragal yàlla. soo laajee kuy Muhammad mu ne yum biku anhul mu'jizaatu kéemtaan yee lay tontu wa nuuruhu ak leeram gi wal aayu alquran moo lay tontu wal miraaju yéeg ba ca asamaan wal isra ak rañaan gi diggante makka ak baytul maqdis mu ne wa shi'aabu makkata soo ne kuy Muhammad sax mooy wa shi'aabu makkata mbedd makka yi ñoo lay tontu wa shi'aabu makkata istara'a baynaha ba muy màgg ca mbedday makka ya wa shi'aabu makkata istara'a baynaha mu ne ma'waahu intanamil uyuunu xiraawu nga xam day bàyyi ba ñëpp nelew mu dem ca xaaru xiraa fanaan fa di fa jaamu yàlla ci biir ay pax mu ne waa ji ne li gën a yéeme ci àdduna mooy yaqdi bi jawfil ardi aksara laylihi day dem ba ci biiru pax fekke guddi la ñëpp a ngi nelaw moom rasulullah mi nga xam ne jant la mu dugg ci biiru
pax ci biir lëndëm mu jeexal fa mbooleem guddee mu ne ajaban bi jaw fil ardi fihi samaawu yéemu naa asamaan buy dugg ci pax mooy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. nit ku mat ca yàlla dëxëñ na ko ci biir góor yàlla yi nëbb ko feeñalu ko ba mu ne fàng ndax su ne woon fàng ñëpp jublu ci moom texe waaye yàlla day bëgg toujours ngay jeex moo tax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu di wax iza badalaka min zamanika wahidun fa huwa al muraadu wa ayna zaka al wahidu soo demee ba sa jamono nga gis kenn ko amul ñaareel ci wàllu sharia ci wàllu xaqiqa am xam-xam am taqwa ragal yàlla mun a jàppal ci moom waaye wa ayna zaka al wahidu ana kooku maanaam dañ koy jeex da nga koy xool vérifier ko ci biir góoru yàlla yi bul tayal koo dajee rek màggal ko ndax xadira ngi ca gaaya insaanul kaamil ngi ci biir gaa yi làqatu lépp loo xam ne nag dafa ànd ak nite alxuraan indi na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi na ko fii jikkoom d'abord yonent bi soo ko laajoon Bernard Shaw mu wax la ko alkatibul irlandi shahir benn écrivain irlandais lan la wax mu ne law kaana Muhammadu ibn Abdillahi bayna aydina fi lqarni al-ishrin la xalla mashakil alaalam raysama yataata finjaanan min alqahwa law kaana Muhammad ibn Abdillahi bayna aydina mu ne yonent bi su teewoon fii tey fi lqarni al-ishrin ci 20e siècle la xalla mashakil alaalam dana faj problème mu mbindeef mi yëpp ak adduna bi tey problème ya ñuy jànkonteel yonent bi dana ko faj ñu ne ko xanaa ko ci biir 10 ans la wala ci biir 20 ans mu ne raysama yataata finjaanan min alqahwa ci biir benn kaasu café biñ ko tegal mu koy naan balaa kaas bi di jeex fa lay régler problème yi. maa ngi ñaan yàlla comme ni fi ma ko tàmbalee woon yàlla na yàlla dajale xeetu yonent yàlla Muhammad ci li génn yàlla na leen yàlla aar at bi yàlla na ko yàlla def atub naataange atub yokkute atub mbennoo ci daraja yonent yàlla Muhammad maa ngi nuyu jullit ñi aynama kaanu ala wajhil basidati alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hin ilahi wa salaamu aleykum wa rahmatullah